bëgg-bëgg sëriñ bi maam Cheikh Ibrahima Fall mi tax nuy waxu taalibe yàlla na da daan wax ne yàlla nay jëf bala koo sëriñ bi digal te lépp lu mu jëfit nay nekk bëgg-bëgg sëriñ loolu la Cheikh Ibrahima daa wax kon li nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha digle te bënd maam Touba kenn ku nekk ci nun fàtteel sa bopp fàtteel jamono ju naqare ji yeesal waat sa digganteeg Seexul Xadiim mboolem raison boo dem Dakar bu fekkee sax jébbali jiwut seen addiya lim ci mujjee xam 300 millions teg na te Cheikh Mamadou Mountakha ko xam liggéeyal Sëñ Tuubaa xewu ci dara bàyyiwu ci kenn tey du bëgg kenn mën ko ci keroog ba mu wootee la génnee 200 millions ñaar téeméeri millions teg ko ca batanga ne moo ko tàmbalee liggéey bi jullit yu baax yeeg murid yëpp nag fekk nañ ko ci kon ñun ñi nga xam noo dëkk Kaolack ak la ñu Cheikh Mamadou Fadal seede loolu buñ di jóg mukk nan xam ne am na lu nu war te liggéey boobu ñu ngi ci bépp daayira bépp taalibe foo mën a ne na nga xam ne am na liggéey bi am na lu la ci war dimanche jii di ñëw te pencum Sëriñ Basiru ma te biir kër bu mag ga ñu ngi fay woo mboolem jullit yëpp daayira Maam Jaara yi ndey jikko yi association yi bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen mag ak ndaw nan bokk daje ca pénc ma ku am basan ku am darab ku am kilo ceeb buñ ko xeet nañ ko indi ku am matelas ku am addi xaalis loo mën a am indi ko dañ ko fekk ca pénc ma muy liggéey buy tàmbali kum neex tey jii mën nga koo tàmbali boo demee bàyyi sëriñ Jóoba nga fa Maam Mor si la mayor kër ga ma nga fa bu dee liibaru ceeb sax buñ ko xeeb nang ci faj soxla yi soo àggee jox ko ñaba ne dëgg nga ne ko dama bëgg ñu dajale ko ca la jëm Tuuba buñ àggee ci dimanche ji ñu ngi woo ñëpp di soññ ñëpp dimbali mbokki jullit ya fa ne dimbali mbokki taalibe ya fa ne dugg ci kër gu ne dajale fa ñaar dërëm ak juróom ya fa ne ba mu mat bu dimanche booy ñëw ca sëñ fa ngay jóg